أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت إليه أنيب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى كل من والاه. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bislaam leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéene ñëwaat ak yéen ci ndénkaane borom Tuubaa jële ko ci téereb sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim bi mu tudde jataayi texe. mu ne am na ku sëriñ Tuubaa xaada lahu llahumma xtaara lahu masa jox dara mu ne ko jazaakumullahu anna xayran te loolu mooy yàlla na ma la yàlla fayal aw yiw. bi mu ko waxee sëriñ bi joxaat ko mu waxaat ko sëriñ bi di ko joxaat ba mujj ñu jaaxle. sëriñ bi wax ne sàkku aw yiw moo ñu fi indi wër na képp ku la defal lu baax nag boo mënee jëmale ci moom lu baax ni mu ko defee loolu mooy la gën. soo ko mënul nga ñaanal ko aw yiw. wallahu taala alam. yàlla na yàlla fayal sëriñ bi lu gën ci lu mas a faye ku muy liggéeyloo te defal nu ak dégg akuk topp akuk jariñu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.